mina seytaani rajim la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bu ngeen gisee lii rek xam ni fondation Kër Rassoul bu Mbour ñoo xewle bu Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam yal na yàlla yërëm ko, yal na yàlla xare ko ca aljana yi kawe ya. Yàlla mën na ko, am na ko, yal na ko yàlla def. Tey bu ngeen gisee fii nu taxaw rek jàkkaarloog oto jëmm ji di Adama Mané Rassoul di président fondation Kër Rassoul lu ni fàng kenn du ko jeex nga xam ni ku ni jàkk oto bi sa xel dina am ci lum dem. Muy Rassoul bi ak 92 bi nga xam ne mooy point yim daan def ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu jàkkaarloog oto soppeem bi doomam bi muy Alaaji Adama Mané Rassoul tey jii fii ci Mbour quartier Aynoumane ñu koy defal ñeent fukki guddi dinañ wàccee kaamil ci kanam tagg yonent bi wax liñ am ci limu salaatu ala nabi Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam yal na yàlla yërëm ko te xare ko ca aljana yi kawe ya. Yàlla mën na ko, am na ko, yal na ko yàlla def. kon dañuy bàyyi président rek Adama Mané Rassoul mu am kàddu yu muy jàllale muy doomam di soppeem di xaritam. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw bisu tey bi li ko waral dafa am ku ñu amaloon wëllëre ñu koy wax Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam président fondation Kër Rassoul alayhi salaatu wassalaam, auteur du livre Le Sauveur, composé plus de 1111 poèmes tous dédiés au prophète de l'univers Mohammed Rasoulullah alayhi salaatu wassalaam. ñu doon ànd ak moom ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu doon ànd ak moom ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey mu dëddu bañu fi am fu mu tegoon waa Mbour, tegoon leen foo xamante ni tegu fa woon benn FKR ci biir Sénégal. tey nag yemoo 40e jouram ñun waa Mbour comme que ñenn ñi jotewuñu woon dem fi nga xamante ni moom mooy Dakar, ñu ne nañ leen dajale ñun waa Mbour ñu dajaloo jàngal ko alxuraan, def ay salaatu ala nabi, wàcceel ko, ñaanal ko yàlla jotale ko ci yool bi. lii moo waraloon daje tey bi. li bu ñu demee ba di ko xalaat ba sunu xol di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam grâce à Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam soppe na bi sallallahu alayhi wasallam, soppe na bi moom moo ñu bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax ni lépp lu ñu am dippee nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. looloo ñu may inspiration tey ñu mën a inspiré oto bi tuddee ko oto yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boo gisee fii ñu ngi fi def Rassoul 92 def ci kaw julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, def ci côté bee prier sur Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. côté bii ñu def ci maa la bëgg Rassoul. tey ci nga bokk ci FKR Mbour ak foo mën a bokk ci Sénégal tey ñëpp fi la ñuy daje tey fii ci Mbour tey ñu fi teew pour feddali kóllëre ak koo xamante dañoo wëlërante woon ak moom ngir yàlla jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax damay wax fondation Kër Rassoul sallallahu alayhi wasallam borom bi mu koy initier du tarixa. fondation Kër Rassoul sallallahu alayhi wasallam mooy murit Tidiane Xaadir Laayeen kay leen ñu ànd kenn ku ci nekk nga jàpp sa tarixa na dëgër ñu jàppale la ko ñu ànd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ànd di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu moo waral tey waa FKR yëpp daje fi tey fii ci Mbour fas yéene koo ñaanal, fas yéene fàttaliku jëmm jooju fi jóge di Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam. ba léegi rek fi ñu taxawoon sànq ak Goumbala TV officiel mu mel ni rek ña ngi ci waañ bi nii seet si jigéenu fondation Kër Rassoul ñu ay jàmbaar bëgg lool Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye nekk ay jàmbaar ci biir ak ci biti. kon bu ko defee madame la présidente lañ jàkkaarool nii muy soxna Néné Rassoul di jàmbaar nekk ko yàlla baaxal, waaye ñoom ñëpp rek ñu ànd bokk benn bëgg-bëgg benn objectif muy géeru géer sangu-sang yi te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. noonu la ñuy jàkkaarloog trésorier sunu yaay Aminta Ba Rassoul démb ba tey kenn sonnul kenn toqul kenn bàyyiwul, ñoom ñu ngi ànd di fàttaliku jëmm jooju di Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam président fondation Kër Rassoul. ñoom soxna Maguette Ndiaye, soxna Aïssa Gueye Rassoul, ñoom soxna Aram, ñoom ñëpp bu nu limee dañuy juum, soxna Ndumbe Rassoul bàyyiwun kenn. waaye ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd ji, jëmm ju baax ji di soxna Néné Rassoul. soxna Néné ban yëg-yëg nga am tey ci 40 jours sa soppe boobu sa xarit boobu di Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam président fondation Kër Rassoul. bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu ala kulli haal, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. waa Pape tey dafa doon bis bu diis si ñun, di bisu
sant rek ndax yàlla moom lu mu def sunu borom dañ ko koy sante lii sunu borom rek moo ko sañ moom alalam moo ko jëlaat waaye de Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam Rassoul soppey nabi da doon kenn si ñun di sunu président fondation Kër Rassoul waaye di sunu pap di sunu xarit bokku doon jabootam mu def lu rëy si ñun fekkoon na ñuy jaamu yàlla waaye mu yokk suñu cofeel si yonent bi alayhi salaatu wa salaam rasul gi ni wuyoo rek mënuñu ko fay waxuma la nag képp ku xëy balaa ngoon a jot lu mu gàtt gàtt di nga def 1111 salaatu ala nabi yal na yàlla xare ko si ajjanaam yu gën a kawe yal na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam tey nag ñu koy defal saraxu 40 jours waa Mbour nag nekk fii fondation bi yëpp Mbour ak li ko wër daje fas yéene ko wàcceel ay kaamil alquran ñu lancé woon challenge bëgg am 10 millions de salaatu ala nabi tey dinañ ko àggali boole kaag nag def ay ndogu def ay bernde ndax cheikh bi loolu rek la xamoon fu mu musaana nekk ak ñun bala ñu faa jógee dinañu teral bernde ñu kon tey daal dañuy rendre hommage suñu cheikh bi di ko ñaanal yàlla na rëccu lu mu doon def si àddina yàlla na àjjana di këram li mu fi bàyyi saxaloon ko su ñun fépp fu mu nekk yàlla na ko fa ñaani fekk si barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa fondation baa ngi nii nag ñi ziyaar bu baax soxna Aminata Ba Rassoul mi nu fekk si fii si Aynoumane suñu trésorière waaye mi suñu mag si sunu xarit am taxawaay bu dëgër si fondation bi nan la ñuy sante soxna Maguette Ndiaye Rassoul mu tedd mu baax mi adjointam soxna Aïcha Gueye Rassoul la ngi nii toog suñu président Adama Mané Rassoul mention spéciale waaye sëñ Pape Diop Rassoul porte parole kenn du yow sa pay na bi kenn du yow taxawaay bi rafet na sëñ Baye Zal Diop Rassoul mi yor tagg Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam waaye noonu la ñuy gërëmee soxna Ndeye Diallo soxna Ndumbe bureau bi waaye sunu nabiyen yi toog fii yëpp ak nabiyeen yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di gërëm taxawaay bi rafet na démb ba tey toogoo leen taxawoo leen lépp yéen a ko def ànd ka seen alal seen doole ubbi kër yi dugal gan ñi kon jërë ngeen jëf yéen waa fondation Kër Rassoul nabiyen yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal yàlla nag ñaan gi yàlla na àgg ci Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam Rassoul soppay nabi yàlla liñ fi wàccee ci kaamil yëpp àgg ci moom jox nañ ko addiyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf waa Gumbala TV jërëjëf. présidente yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla yàggal ànd bi yal na yàlla dooleel leen waaye tey nag dañoo fekk ci fii ci Aynoumane jëmm ji yàlla baaxal muy soxna Aminta Ba nekk trésorier nga xam ni lu ne mën nañ koo dénk nit waaye liñ ko dénk moom it laaw la cat boobaak léegi lum am lum man dooleem poosam fekkewu ko dem ba léegi toogul ngir dalal gan ñi ak bëgg gu mu bëgg jàmbaar ja muy Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam président fondation Kër Rassoul na nee na buñ demee bay wird ay salaatu ala nabi yàlla la ak jëmm jooju nga xam ni kum amoon rek xiirtal na la ci nga bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon soxna Aminta Ba yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla dooleel leen yéen jigéenu fondation bi mu nekk sunu wayjur nekk wayjur waa fondation bi yëpp kon yaay Aminta tey waa Gumbala TV officiel lan nga leen di wax ci seen soppe boobu nga xam ni daa génn àdduna ngeen mënoon koo fàtte 40 jours am ñëwaat yéen waa Mbour ci seen man-man ak seen pas-pas ak seen bëgg yonent bi ngeen ni jëmm jooju kenn mënatu koo fàtte ba bufta di wal dañ koy defal 40 jours wàcceel ko kaamil def ay salaatu ala nabi ñu tagg yonent bi bu nu paree ñu ndogu bu nu ndogoo ba pare ñaanalante ba beneen kon bu ko defee yaay Aminta ña ngi lay wax asalaamaaleykum. mbokk FKR Mbour maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare di nuyu ñi fi teew ñëpp di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim di sant yàlla tey julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam di ñaanal ki nga xam ne moo waral bis muy suñu soppe ba Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam borom fondation Kër Rassoul alayhi salaatu wa salaam nga xam ne mënuñu ko fay xanaa li ñu mën rek saa bu ñu jullee di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yokk leeram ci biir bàmmeelam te taas ñu ci barkeem ci doole yonent bi di nuyu nag ñi nga xamante ne sama jàmbaar yi nga xam ne ñoom laa bokkal fondation Kër Rassoul alayhi salaatu wa salaam ndax ñun Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam dañoo ànd ak moom rek ngir yàlla ak yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam ndax daan nañ
dem julli tey woor di sant yàlla di def suñu ñaan mais salaatu alal nabi ginnaaw yàlla tey suñu demee ba ci wirdu loo xamante ne xamatuñu lim bi nu muy toll grâce à Cheikh Mohamed Abdallah Thiam borom fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wasalaam kon li mu def ci ñun mënuñu ko fay li nu man mooy ñaanal ko yàlla sunu borom rek saa bu nu jullee saa bu ñu defee ay salaatu alal nabi jël ko jagleel ko te xam ni sunu xel dal na bu baax a baax ci moom ndax xam nañu mi nga dëkk ak soppeem ba yal na ko yàlla yokk leeram ci biir bàmmeelam yal na dëkk ak soppeem ba ilaa yawmi diini di gërëm nag jàmbaar yi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi ndax ñun dañoo am lu jafe ñun waa Mbour ndax ñun fondation yi bari na ci Sénégal ak Europe bi yëpp yaatu na fépp mais macha allah Cheikh Mohamed Abdallah Thiam ñun sël waa Mbour ñun rek la ci tegal bureau boo xamante ne teg ñu ci yoon balaa ko sunu borom indi dogal bi nga xam ne moom la indi ci moom utal ñu président muy Adama Mané Rasoul ñu koy nuyu bu baax di ko ziare tegal ñu ci la présidente soxna Néné Rasoul ñu koy nuyu bu baax a baax moom it di ko ziare def ma trésorier te xam ne li ma jox moo gën a jafe moo gën a metti ndax jamono bi denc xaalis a gën a jafe gën a metti waaye xaj na am yaakaar ci man moo tax mu jël ko teg ko ci sama loxo jël Maguette Ndiaye Rasoul def ko muy sama trésorier mu nekk sama adjointe macha allah soxna Aïssatou Gueye Rasoul mi ngi nii yaatu na soppee yonente bi ñëpp bari na ñi ci bari wax dëgg yàlla ñi ngi ci biir ndax naaj wi di nuyu waale bu baax a baax di gërëm waa Aynoumane gi nga xam ne fi laa nekk aw ma seen fay ndax ku ne xam ne weeru koor dafa metti naaj wi dafa tàng kenn ku nekk xëy bàyyi sa yite yëpp ñëw nekk ci liggéey bi ci suba ba léegi depuis démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax tey julli ci yonente bi tey ñaanal sunu soppe bi lépp loo xam ne def nañ ko wàcce nañ ko fi tey ay kaamil ak lépp loo xam ne def nañ ko fi ay salaatu ala nabi ak li nga xamante ne moom la gënoon a bëgg muy togg ay xéewal ba mu neex di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne lépp tey fas yéene nañ koo def lépp loo xam ne def nañ ko fi muy ay kaamil muy salaatu yi muy xéewal yi ñu joxe yal na ko sunu borom sotti ay xéewal ci kawam ci doole yonente bi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. voilà bu ko defee Goumbala TV officiel noonu rek lay demee ñii noonu la ñuy ànde bokk ndey bokk baay ñoom ñëpp nii lañ mel koo ci xar dënnam rek fekk fa sayyidina muhammad alayhi salaatu wa salaam yàlla mi dara teewul moom mi moo nekk trésorier lépp lu jëm ci wàllu xaalis ci loxoom bii la ne. ku gis affiche yi di nga gis ni numéro moo ciy ne waaye mu ànd koog présidente soxna Néné Rasoul ànd bi di rafet ànd koog soxna Maguette Ndiaye noonu lañ koy àndeek soxna Aram Rasoul waaye ñu seeti jàmbaar ja rek di soxna Aïssa Ba Rasoul nga xam ni FKR moom dugal na ko fu ne Nouakchott Mauritanie fu ne jëmm ji ñuy waaj a tàllal micro bi dugal na FKR fu ne muy fondation Kër Rasoul nekk jàmbaar nag waaye nag bëgg yonent bi la Seydi Hadj Malick waxoon moom moo ko dal walay sa nafun ala hubbin bila amalin waaye nag wattaabi an sunnatul muxtaari taxtani mi boo bëggee yonent bi da ngay wane ay jikkoom wane ay meloom kon soxna Aïssa Gueye waa Goumbala TV officiel ñoo lay wax rek ci 40 jours seen wayjur wi seen sopp bi te muy Cheikh Mohamed Abdallah Thiam président fondation Kër Rasoul nga xam ni lu ngeen ko defal neex na ko waaye waañu yi ñu ne nag daa bëggoon waañ na da daan toog jour 31 décembre mu génnee 250 millions nga xam ni loolu du ay kaf du ay caaxaan mu ne dama bëgg fu jaamu yàlla nekk nga ñëw ñu tagg yonent bi ma berndeel leen ngeen duggaat seeni oto ngeen dem kon soxna Aïssa jëmm jooju rek lañ leen di laaj mu tombe 40 jours yi fii ci Mbour Aynoumane. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa FKR Mbour maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay fa tabarakallah macha allah bés bii nga ma laaj nag tey muy bés bi nga xam ne moom la ñuy defal seex bi muy ñeen fukki guddeem macha allah fa tabarakallah xol yëpp tooy na ndax seex bi cofeel gu mu amoon ci waa Mbour ak xiir gu mu amoon ci waa Mbour ba tax na tey jii bésam bi lépp loo xam ne mën nañ ko ci mënuñu ko ci lépp dañ ko ciy def ndax seex bi moo bëggoon waa Mbour teg waa Mbour fu kawe macha allah fa tabarakallah te bëgg goo gis yëg moo koy fay kon nag dañuy sant seex bi bu baax a baax a baax di sant Adama Mané Rasoul di sant soxna Néné
ñu ngi koy nuyu di ko ziar soxna Aminta Ba Rasoul soxna Pape Diop Rasoul suñu limee macha allah fa tabarakallah dañuy juum parce que tey jii nu mel tey ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëmoon nañu yàlla de gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nun si gën a mel cheikh bi moo tax ñu mel ko kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yërmande sunu borom wàcc ci kawam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax lépp luñ ko fi wàcceel ci kaamil rek yàlla na ko subhanahu wa taala jottali ko ca fa mu nekk ca wetu soppeem ba ndaxte de tey jii nu ñu mënti mel sunu tur yi fu mu egg rek ginnaaw yàlla yonente baax sunu ñaari waajur cheikh bi la ndax Aïssatou Gueye Rasoul du ma noppi mukk di ko wax du ma ko mënuma ko fay ci àdduna ndax fépp fu ma taxaw bu ma waxee bu ñu nee Aïssatou Gueye Rasoul ñëppay bàyyi li ñu doon def geestu loolu cheikh bi moo ma ko defal fondation bi nu ma bëggee teg ma ci kaw di ma nengal à cause de seex bi moo tax man lu ma fi am rek ginnaaw yàlla yonente bi rek seex bee ma leen jox ñu di ma teral di ma toppatoo uuf ma comme seen ay rak ma kontaan lool nag waaye kontaan bii ñu kontaan lépp dañuy ëlbatikuwaat rek di sant seex bi di ko ñaanalaat rek macha allah fa tubarakallah te ànd bii ñu ànd yàlla nañ ko ànd ba siyaare ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax loolu la seex bi bëggoon te loolu rek la bëggoon ci ñun nu mel nii yëpp nag sant nañ ko ma di leen jaajëfal bu baax allahumma salli ala Seydina Muhammadun wa sallim